الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ñu ngi desuwaat di nuyu mbokk mi baax di leen ziare di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw ñu ko faaxoon na rek dañu ko ab soññe la doon rek ndax soññe bi mooy ak cant ci jiitu ndax sëriñ bi dafa wax ni bokk nañ ci pexe yi ko seetaan doon fexe dox bu ñu dox diggante taalibe bi ak saako xam-xam loolu dañ ci pexe seetaan moo tax nag fiir googu ginnaaw fiiru ñàkk saako xam-xam ci la seetaan yi jaar si te moo xam ne bokk na ci ay pexe wa min makaa'idi l-la'iin aydan ahzaahu baaqin yudiimu faydan saddul muriidiina an ta'aam muy bokk na ci pexe yi ma seetaan doon fexe dox bu ñu dox diggante murid ak saako xam-xam moo tax kon saako xam-xam defe naa ku koy def rek yaa ngi raxal fiiru seetaan yaa ngi raxal fiir boo xam ne desoon na ci fiir yi seetaan yi des si diggante ak feneen wax loolu kon loolu ci sant baax leen ci gën a soññ bu baax leen ci gën a soññ bu baax ci sàkku boo defee tukki bi nga xamante ni da ngeen ko génn tukki ko ci sama njaboot ci ginnaaw moom itam yooyu rek lañ ci war a mën a fàggu ndax woykat bi nee na taxarrab anil awtaani fii talabil ulaa mooy na nga tumuraange bàyyi say réew ngir sàkku ak kawe daal di wasaafir fa fil asfaari xamsu fawaa'id mu ne na nga tukki ndax tukki am na juróomi njëriñ daal di tafarru di xam ne moo dëkk bu ñu ko njàq waqtisaab ma'iishatin ak fàggu ak dund wa ilmun ak xam-xam am na si ay xam-xam wa aadaabun mas na saa amee ay tekki wa soxbatu maajidi ak ànd ak ku baax juróom yëpp nee na am na ci jëriñ tukki tafarru lu xam ne mooy des bu ñu ko am njàqare man cee fàggu ak dund man cee amee xam-xam man cee amee tekki man cee ànd ak ku baax koo xam ne ndax bari na nit koo xam ne ci àll bi nga mën a gisee moom te mën naa am bu ngeen nekkoon Sénégal dina ñeent fukki at mën nga leen a gis ndax ku ne jóge na ci région bi ñu jëli ci loolu kon ci bokk na ci njëriñu tukki dafa doon sàkk bi xam-xam bañ ci mën rek ba ci lii bañ ci xam daal lu ñëw jotaay yi ñu am solo loolu nga jotee ci lii nga teewaat ndax kii dafa wax ni ci wàllu sharia am kenn ko waxee moom ci wàllu xàqee moom nee na yaa taaliba rizqi fi dunya bi quwwatihi taduuru min baladin fiihaa ilaa baladin at'abta nafsaka fiimaa lasta tudrikuhu mu ngi yow ñu sàkk wërsëg ci àdduna am nga kàttan bépp réew moo jógee dem ci moom mu ne at'abta nafsaka fiimaa lasta tudrikuhu mu ne yaa ngi sonal sa bopp ci loo xam ne doo ko jël ba daaxa umruka fii hammin wa finaa te it sànq nga sa dund ci ay njàq rek tiis daa cee ne aqsir anaaka fa inna rizqa munqasimun ya'ti ilayka walaw fi jabhatil asad mu ne noppalal si bopp ndax wërsëg yàlla ko séddale te lim la sédd nga wàccee jot donte ci jéem gay nga nekk rek ki dafa waxee ci xàq na ki waxee sharia ki wax sharia mooy ki jóg dina demal fàggu ci kii nga ne jërul sonn ndax nag yàlla dañ leen dund yàlla yëpp wax ne dëgg waaye dañu bokk ci wax boo defee nag xam-xam ñu ko sëriñ bi waxee ñaari xaaj la xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin al ilmu inda al ulamaa yanqasim li zaahirin wa baatinin sirran kutib mu ne zaahiruhu muslihu lil a'maal moom xam-xamu zaahir bi mooy bii defar jëf yi te mooy boo jullee bu yàqoo nga xam ne ñu la yàqoo ñu lañ ko war a defar léegi koor bi bu yàqoo nga xam ne yàqoo ñu lañ ko war a defar asaka nga xam fu muy jaar ba baax ak yàq ak màkk noonu farata ji yàlla tout ça ci yëpp loolu lañu tuddee xam-xamu zaahir waaye mën nañu tuddee xam-xamu fekk booy fekk bi ci nawet di ci góorgóorlu cër bu loolu ci mën a am ci cër ba yëpp lu mel ni ci misaal sëñ moo dafa am li gën a ñor ci xam-xam lépp taarifal naa leen ko
day mel ne diggante tasawudu sixaar ak misaal bi génn ak natt moo dem xam-xam yi nit di war a ittiwoo ci jëmmi boppam rek lu si bari ñaari dugal nga ci moo tax ne xam-xam ñaari xam-xam sax ak xam-xam baatin la moom la wax ni day yëwénal biir mbir yi moo tax mu ne zaahirul muslihul a'maal wala baatinul muslihul ahwaal bu dee bu biir bi dafay defar xaal defar xaal nag li muy tekki mooy julli gi kaw gi bu fekkee ni léegi ñetti rakkaa la nga def ñetti rakkaa yi mat sëkk tari yi mat sëkk ruku yi mat sëkk sujjóot yi mat sëkk loolu moom charia ak génn léegi bu defee xaqiqa des mooy muy seet mbir xaal bi nag mooy ndax bi ngay julli teewlu nga ndax bi ngay julli yàllaa tax ndax léegi dugalal ci njëriñ ndax dugalal ci ñaan ndax dugalal ci ñaan yooyu yi nga xamante ne léegi bu duggee ci biir julli gi day yàqu te fekk ne bu dee ci kaw moom charia yàqu loolu mooy xam-xamu baatin bi nga xamante ne yéen mbir moom la te soog di jàng day man sëñ bi am jàngale mais foofu la gën a jëm nag xam-xam ñaari bi daal moo tax mu ne fa awwal bismi tafaqquhin doole bu njëkk moom la ñu woowee fiq wa saani anhum bi tasawufin wa ñaar bi moom la ñu tuddee tasawuf daal di sumata taqdimul fatal fiq ala tasawuf mu jóg boo xam ne waaye nag nit ki bu jógee di sax xam-xam nga jiital xam-xam fiq bi nga xamante ni bu julli gi yàqu mbaa koor gi yàqu mbaa aj gi yàqu mbaa asak gi yàqu mu ci la koy yàq maanaam nit ko bu jógee ne gis xam-xam fekk fa awwal bisu tafaqqudin doon wa saani anhum bi tasawuf wa summa taqdimu fatat fiqh ala tasawuf bu jóg boo xam ne daal ne faman ilaa ixlaal lawal tama halakatu dunya fépp koo xam ne xam-xam fekk yàq na ko boobu la nga àgg ci àdduna ci àtte doon moo tax mooy li ma doon nekk fan yii nii al-Hasan al-Basri dafa wax ne yàlla wàccee na téeméeri téere ñeent xam-xam bi ci téeméeri téere yëpp mu dajale ko ci ñeenti téere yu mujj yi muy Tawreet ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan xam-xam ñeenti téere yi ñett yi mu jël ko dajale ko ci Alxuraan xam-xam Alxuraan bi mu dajale ko ci saar yi ñuy tuddee al-mufassal xam-xam yi ci mufassal bi mu dajale ko ci Faatiha xam-xam Faatiha bi mu dajale ko ci ñaari baat yi mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu ne ñaari baat yi xam-xam ñu njëkk ñi ak nit ñëpp dajale ci mu ngi tuddee sharia ak xaqiqa ñu tuddee ko ilmu zaahir ak baatin ñu tuddee ko fiqh tasawuf waaye xam-xam yëpp dajale ci yaakaar naa mooy jaamu yàlla bi ngay jaamu yàlla sa diggante yàlla julli bu baax sikar jàng alxuraan waaye nag wa iyyaaka nasta'iin ji ab xaaj la moo xamante ne ci la xaqiqa jëm léegi te bu fekkee dangaa yem ci ji képp am na si koo xam ne ñoo xam ne dañoo wax ne iyyaaka na'budu kese boo ko jëlee te dimbali ko woo yàlla fokk ñu not la benn rek sa noonu zaahir moo lay not mbaa noonu baatin not la waaw waaye léegi ki nga xam daa jël iyyaaka na'budu kese te bu lee jox iyyaaka nasta'iin fokk noonu zaahir dina ko not mbaa noonu baatin léegi te moo tax sëñ bi ne amoon ilaa ixlaal lawal tama halaka fi dunya bi wax ne yàq na jëkk léegi dana àll ko fii ci àdduna loolu nag moom xam na wuti tuuti sax waaye jëmmi boo ko yàqee mooy fekk bi boo ko foogul fii lañ ngay ar ko waaye bu ñaareel bi moom itam mooy tasoo boo ko yàqee te mooy di def kaw te biir bi jëfut kooku bu ko def ëllëg ngay ar ko moom la ñu lekk bi saa yu sant ixlaal bi yàq ni xalaat bi xokk bi si jëlaat bu dee kenn daf ko waxee ne moom léegi koo xam ne dangaa wéetal bii rek di def bii te bàyyi bii danañ la nopp benn sama loolu saa yi loolu la loolu baax daal bu ñaareel bi nag moom loo iyyaaka nasta'iin bi mooy tax mu ne képp koo xam ne jël nga ko rek muy tasawuf bi gis te mooy di dimbali ko yàlla rek di nga yàlla mën ngay julli di woor mën ngay sikkat di ko ñaan li nga bëgg lépp mën naa dem sax ba defal la ay kushoofaat mën naa dem ba defal ba tàggatal la jaww mën naa dem ko ni mu tàggatale woon Suleymaan wa xushiya sama juróomi bu mel ne jinne wala si waxtaan tàggatale la ñeent yi ak jinne yi ak janaaw yi lépp waaye loolu lépp nag bu fekkee jiitaloo ay yàgg na ko jël taw bi nga nekk ci leer. taw bi mu gàtt moo tax foofu nga jiital ba yàgg na ko ci leer waaye yàgg na si am juróom. mu daal ci tamit moom sëriñ bi ci soññee ci wàllu xam-xam ni fa man naxaakum an at-ta'allumi fa nahyuhu ila al-dalaali yantabi képp ku leen tere xam-xam da ngeen xam ne ci ak réer la jëm moom dëgg bi réer
ومنها قوة في التعامل الذي هو إلى ذلك وما داني إذ كل عامل بلا علم يرى فسعيه مثل هباء المسلم من كبر من يلقي من جف تجي عنده خمر لما يدف إنه يكون جف من يسار الوالد ومن هو علم وليس يعمل به يبقى أمن خمر تجف الخمر فإنه حمار يعني لأنه بعمل سبعتين في سورة بعد waaye xam-xam bi ginnaaw moom dajaloo ba noppi daanaka jikko yi sëriñ bi doon jàngale rek moo ci gën a ñor te mooy jikko yi mooy noonu ñu waxoon tamit léegi yoonu teg te mooy yéen ko rek weer ma sa morom nga jàpp doon si nit boobu léegi foofu la tàmbalee léegi nga jëm kaw lan tax mu ne fa kasratul ilmi bi xayri adab ndax nee na xam-xam bu bari bu ànd ak ay tege jaalibatun ilaa isaa'ati day yóbbu nit ci lor ak coono rek. waaw fa kasratul ilmi bi xayri adab jaalibatun ilaa isaa'ati nga xam ne xam-xam mënut a ñàkk waaye résultat xam-xam bépp nag mooy jëfe moom la ñuy wax ne léegi dafa am naan bi si ko xam-xam suñu ñàkk mun ko bu gën a jël dem sax mun ko liggéey mënta ñàkk mun ko ku koy tere fii ci àdduna ko def mun ko jàmm yàlla mënta ñàkk mun ko bëgg a taxe àdduna dem tànn waaye luy mun ko kon luy léegi loolu la mun ko ak tali mun ko loolu mooy ak tali rek ginnaaw ñett mun ko ak tali mooy ab yar moo tax ñu wax ak tali lan la ko léegi ni ko boo jàngoon ba dàq jàng ñëpp boo yarul dañ nga bëri sax ak moo caw boo liggéey ba ëpp ñëpp alal te yaruwoo danañ la teg ne sa alal ji fëtt la caw boo jaamoon yàlla ba dem alal sax ñëpp boo yaruwul dañ la fëtt caw ñu ko ab yàlla ak taali bi ab yàlla ak taali bi ab yàlla te sëriñ bi daan wax ni kër gi yàlla boo ko yóbbu lépp boo ko bàyyi yóbboo la doon yombal ba yombal jeex yàlla ba ñëw si kër gi yàlla ku ko yóbbu na lépp ku ko fi bàyyi yóbboo dara moo tax suñu jaxate wax ni am yaree tax ñu xëy fam nit ñi tegg ci kaw ñàkkum yaree tax ñu teggee ni ci kaw di ko caw léegi bu yëngu jeex rek am yàlla ak jikko yi daal moo ci ëpp solo dajale sax mooy jikko yi day nekk ci nit ki bu yàgg ñu war ko doxale si diggante mag mi war ko doxale si diggante bële bi war ko doxale si diggante sa borom daanaka noonu ñu ma ko tënkewoon dem léegi nga xam ne dem na ba ci waxul sax sa morom yi nga bokkal pas-pas waaye ka nga bokkal pas-pas sax la nga ci yàgg ci yow te loolu mooy ñi nga bokkal pas-pas benn muy yéefal wala muy ki nga bokkal pas-pas ngeen bokk diine te bokk leen ñu ngeen déggee diine léegi benn mu gëm tasawuf mun la ñi ko gëm ñëpp jàppal ni fuñ ci jaar lan yoon loolu mooy fa kullu wirdin yuridu al-murida li hadratillahi wa lam yahida sawa'un intama ila al-jilani aw intama li ahmad at-tijani aw siwahum min al-aqtab kulluhum qat'an ansar léegi wird bu ci ne day yóbbu nit ki ci yoon ci yàlla moo xam nag ci Cheikh Ahmad Jilani la parce que ba mu askan ci beneen sang ci sang léegi bu dee ki nga xamante ne léegi da ngeen a bokk diine ji te bokk leen pas-pas lam ca wax mooy da ngeen a bokk diine ji te bokk leen ak dégg bokk leen ay gisin lam ca wax mooy wala tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaah fu ngeen gis ñuy wax baatu laa ilaaha illallaah bu leen ko noonu la ca des mu daan wax ni képp ku sàkk ci yow jox ko ndax boo ko joxee jaamu ko ci yàlla mu dimbali ko ci ak jaamu yàlla suñu borom dana la dimbali ci ak jaamu yàlla dana ko jàpp nag bu fekkee ki ñëw di laaj la nga jox ko mu dem mooy jëf yàlla mooy yàlla ko suñu borom dana dox si diggante bi fi toll nii joxee moom si jóobu li ñu ci diggee nii mooy ku laaj rek jox benn mu topp ko yàlla mbaa mooy yàlla boo ko toppee yàlla dana la dimbali ci jaamu yàlla bu fekkee daf ko mooy yàlla day dox si diggante bi mooy yàlla daal ñu bari na te nit ci njabootam te fekk secret foofu la nekk ba ci sa njaboot nga bëgg leen am yàlla mënut a nekk nanga naan te lépp nag li mel noonu mën a ko liggéey fi mu toll
maam ku la laaj joxe rek bu ko moyee yàlla sax la doon jafe ci sa njaboot ci wàllu bëgg leen a jubati léegi lee daf ko yàq daf koy jàpp loolu ko sëriñ bi daal digle mais c'est vrai ñu xam ne ñu suñu borom defal rek ñu jëmmi sëriñ bi moom jëm boppam daan wax nit ñi lii fi nekk bu nga xamoon bi danañ jëkkante sàkku si ko waaye ëmpale buñ ko ëmpale moo tax ñu dem li jënt bi leneen nga xam ne mel ni suñu borom ci ak mbaaxam wëccul maanaam jaam ñi dana leen bind bëgg ñu jàmm waaye wëccul ñenn nag di jàng dana wàcc ni bu xamuñ aw yoon ñu war a jéggaani feneen andil na ma ci sunu kanam loo xamante ni buñ ci jàppee fu ñu dàgg nañ faal waaye moo tax sëñ bi di wax ni léegi nit ñi dañu xamoon dina fii danañ jëkkante sàkku si waaye ëmpale buñ ko ëmpale moo tax ñuy sàkku yi leneen moo tax daanaka kay nuur ni dafa bañ sëñ bi bul jàpp ne daf ko bañ jàppal ne daf ko ëmpale nga seet noo ko xamale waaw sëñ Saal bi daan wax ne bu ñu saa wax sëñ Diop waa Bada Sall bi laa bañ ndax bañ ma dañ maa xamut yoo xam ne ndax bañ ñu maa xamut léegi muy loolu ndax bu fekkee lu baax yëpp ngay sàkk te lu baax li ngay sàkk moom mi moo ko yor kon boo ko bañee day naan dañ ko ba ñoo ko waaye dañ ko ëppale waaw ndax li nga bëgg mooy moom li nga bëgg mooy moom bu fekkee léegi daanaka am njàngale dara tënawul ci dara gënu cee gaaw jàngale ci ay jikko wane ko ci ay jikko mu yàgg rek yàgg ñëpp soxla ko te làng la wax ñëpp dëgg boo ko wanee ko bokk ci dëgg ci tubaab dina dégg laa ko boo ko wanee ko dina ko dégg boo ko wanee ba ci ñeefam sax boo ko wanee yàlla yi si tubaab jàng moom laa ko wax na ko dégg ñëpp dañ ko gis moo tax daanaka li ci ëpp solo mooy di ko wane ci bokk na ci li may faral di jàmbal mooy yoon moom def doon loo xam ne dafa lu am solo ci wàllu daanaka dañ koy yemale suñu biir nga xam ne foo dem rek maanaam mooy yi jóge woon Sénégal ñoo toog di ko waxtaan. mu jeex waaye ngir ñu mën koo jàllale mu dolli keneen mën cee dugg dañoo xaw a jafe tuuti loolu nag jar na ñu di ci sàkk pexe jamono bu ne di seet ni ñu jàllalee dugg ci ñu mën ko dégg ci kaw xel bañ ko mën a dégg waaye nag saa bu fekkee dañ ko bëgg a jàllale boo ko jàllalee ci tubaab maanaam tubaab bi dafa bëgg mu léegi sama mbaax bu ñëwee suñu état la dafa am ay tànk mais day des waaye jël ni xaqiiqal seen tubaab jox ko matière première bi bàyyi ko mu tëgg ko moom ci tubaab bi mu mën a dégg mu mën a doon waaye fexe ba di ko jàllale ci ni fa nit ñi mën a dégg di am solo mooy loolu ndax diine moom fi doon ni bi mu jógee ci intervention bi ñu ñëwee gis nga seen tubaab ni mu doxalee diine dafa jël xaqiiqal diine muy tawhiid ak jaamu yàlla bu leer bu dafa waaye nag teewul dama bàyyi ñu doon ay wolof rek defuñu ay naan yàlla doon bu ñu ay naan ay tool bu dem tam léegi wolof ñu leeral léegi naka la ne mbirum seen tubaab boo ko doon joxe da ngay joxe xaqiiqa bi léegi matière première te mooy li ko tax ñu jëmoon mooy jaamu yàlla ak liggéey yàlla tamit subhanahu wa taala ak sukkandiku ci sa bopp bañ a sukkandiku ci kenn am na daal lu muy jàngale loo xam ne langage la bu ñëpp mën a dégg léegi nga xam moom day bëgg ngay jaamu yàlla mooy jaamu yàlla da nga liibar ci jaamu leneen dul yàlla la des mooy liy bëgg nga am dignité bu toll sukkandiku sa bopp ci wàllu liggéey boo jëlee léegi boo wane liggéey waaw jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla li moo tax daan wax ne bu ngeen xëyatee daan wax ne dénk naa leen alxuraan bi dénk naa leen julli yi juróom dénk naa leen sama xasida yi dégg nga te liggéey bu baax daan ne alxuraan julli yi juróom koo ci fonk day tax bu ñuy leen jullee limaale la ci te lépp luy tax bu ñuy leen jullee limaale la ci mel mën naa ko alxuraan bi ku ko ci fonk day tax suñu borom boole la ci ñeñam te lépp luy tax suñu borom boole la ci ñeñam leen mën naa ko sama xasida yi li tax ma fonk leen koo ko ci fonk day tax bu ñuy lim sama ñeñ limaale la te lépp luy tax bu ñuy lim sama ñeñ limaale la leen mën naa ko liggéey bi li tax ma defal leen ci bu baax li tax ma doon ko defal bu baax mooy koo ci defal da lay tere ma jàtte kon ci liggéey ngir jàmm daanaka liggéey bi li ñuy wax wasiila la maanaam aw yoon la bu ñuy jaar ngir mën a waaye nag li mu tax du ëpp na moo jàmm parce que liggéey bu baax waaye nag boo ko deful da lay tere ba ñett yi lu tax ñu bëgg na ci liggéey bi baax ngeen ñu ñett yi maa ngi jàmm yàlla jàng alxuraan liggéey bi sama xas boo defee boo liggéey nag léegi boo war a jaar moo tax daanaka noonu rek di ko fàttali ne bu baax ci suñu biir ak di ci góorgóorlu
te kenn ku ne ñu sëñ bi bu jàllale it ñu ko ñu jàll ndax mbir saxaaba yi ñoom ñoo xam ne juróom-ñetti tontu dañ ko jàllale mais jàllale bi ñu ci ëpp ay jikko daal mu ngi Sénégal gi ak booru Afrique gi daanaka ci ëpp ay commerçant yi daal commerçant yëpp ñu laal nag jikko yi rek nit ñi di ko xayma ñu jikko daal ko def waaye daanaka loolu moo yoon bi daal sellal bi nag mooy lépp ndax sëriñ bi suñu bés yi ñu ñàkk nañ seen biir Korite gi mujj jullee foofu Touba Sénégal Korite boobu daanaka xamuñoo kenn mënta xaw ma ne lal dal bi ngir mbooloo mi joxe bi nag moom ak itteewuñ ko itteewu kenn ku ne bëgg koo lal dal bi ñu doon kër bi Korite gi daal suñu des dañ ko yóbbu maayoo ma ci biir Korite googu amul sax loolu mu génnee asaka mënu ko ba arak laa xamante saka la way yéene ci mënu ko mu wax ne Korite googu bi mu laajee dal bi di jógee dafa xool di jàll gisu kenn mu xool sàmm gisu kenn mu xool kanam gisu kenn mu xool dinaa gisu kenn mais mu yéemu ci mbirum yàlla daaw ñu kër ñu bëri na ak ren mu daal di waaye li ma gën a yéem de du loolu li ma gën a yéem mooy damaa xool sama xol ba xam ndax ñaari jëli yi am na wuute de waaye gis naa ci sama xol bi dañu wuute woon léegi nga xamante bu ma demoon kër gi ak bu ma demoon kër dem na yéeg ñu ne sell boobu jëmal ko sell boobu daal jàng ay doom ci doon nekk mag ñi njëkk yàlla ci loolu nekk moo tax ñu itam loolu Abu Bakar waxoon ne léegi la defaroon njëkk yi moo ñu defar ñu itam ci góorgóorlu ci loolu bu baax suñu kéem kat léegi ñu am